final poids léger baa ngi noonu ndeysaan lambu Daga Diawdine 4 juin 2026 final poids léger dox si diggante CFA Diakhao moo ñëwoon ginnaaw ak Jammeh Ndak Gandiaye moom lañ jàkkaarloo noonu ndeysaan 1,500,000 la suma juumul poids lourd Daga Diawdine ñombaato dëkk Mamadou Sarr borom ñombaato di ko nuyu au passage di ko bégee di ko ziar cey Papo Ngane CFA bu Diakhao Jammeh bu Ndak Gandiaye Jammeh Ndak mboru Lamine Ba Jammeh Ndak mboru Mbaat bi cey Jammeh Ndak Gandiaye waaye CFA Diakhao mboru Modou Sène bu CFA Diakhao mboru Mame Biram Ndiaye bi ndeysaan borom Diawlin ak li ko wër waaye su ma tuddee CFA Diakhao sama xel day dem si ci Yarama production Diouf ndeysaan waaye ba tey ci waa Ndak Gandiaye CFA Jammeh Ndak ñoom ñaar xas-xas lool nañ fi ki ne ko daan naa la 5 ki ne ko am nga 3 nga am ci man lu waaye doon jaay lépp mu lamb ci digg géew bi lay leeral CFA Jammeh Ndak ñoo ngay tallante ñoo ngay contact Nous sommes le 4 juin 2026 à Daga Diawdine dans le Niombato tout juste à Sokone Daga Diawdine c'est Modou Sarr borom Niombato final poids léger qui oppose CFA de Diakhao contre le Samo de Ndak Gandiaye Jammeh à l'animation nous avons le duo de Sok 100% duo de Sok Ousmane Ngom Koumbal Mbayang Loum la fi série de Yatewa Senghor CFA Jammeh Ndak dem nañu ci biti ndeysaan CFA day jël avertissement de waaye déglu la Mbayang di wax ca suuf cey lamba Kori CFA Diakhao jël na avertissement tekkil nañ ko zone yer ba band bi bandu sa zone ba aussi dindi nañ ko badu blessure sey lamb moo métti waaw ndeysaan blessure fu ne nga koy am waaye loolu la arbitre le waat na CFA jël na benn avertissement Jammeh Ndak Gandiaye CFA bientôt 5 minutes de combat CFA Jammeh Ndak xale yoo xamante ne xale yu miinante mën naa ne rawante wuñ lu bëri ci lamb buñ defa dawut poussière aussi kenn mooy jiitu sa morom ci poussière kenn ki fekk ci ko ndeysaan dañoo taxawalu ci drapeau yi car machallah CFA Diakhao Jammeh waaw 5 minutes bi mat na dañuy dem pause
dem nañu pause arbitre bi lan la signalé wala superviseur bi lan la signalé arbitre lan moo xew Jammeh day saigné ou bien oh il paraît que day saigné waaw waaw moo tax superviseur ba ndeysaan signalé ko arbitre bi foo mu dem ca ardo deret àndut ak bëre aca dem nañu pause ñëwaat amul round d'observation de Sefa Diakhao Jammeh Ndaka Ndiaye san ko am round d'observation dañoo dem pause arbitre bi la Sefa dox ci kawam Sefa Jammeh Ndaka 6 minutes de combat ba tey dara amagul waaw le combat est en faveur de Jammeh Ndaka ndeysaan Sefa moo amagul benn avertissement Jammeh jëlagul avertissement cey mbayang loom waaye kenn du Ousmane Ngom kumbal ci suuf ay lambu Daga Diawdi nee naa leen bokk na ci agenda yu gën a mag ci lambu Sénégal waaw mi sotaan 5 millions de francs CFA Daga Diawdi ndeysaan ak sunu frère Mamadou Sarr borom ñu mbaato Mamadou Sarr borom Daga Diawdi waaye di leen jox rendez-vous suba sa Koutal 750 000 benn drapeau Koutal Kaolack waaw waaye Ndoubab Joal suba la poids léger ya gannaaw suba la poids lourd le 4 5 le 6 mooy poids lourd ya foofu ci Ndoubab Joal waaye Gagnick maak dëkk guy Gagnick am na lambu samedi benn nag ak 50 000 mbapat la foofu ci guy foofu ci Gagnick Jammeh Ndaka Sefa am nañu 8 minutes de combat ba tey dara amagul Sefa ngay actionné Jammeh ngi yootu ngemb Jammeh jàpp na Sefa arrière dugg ci nit ñi deuxième avertissement pour Sefa Diakhao il est si temps bi bëreetul 9 minutes de combat bu ñu amee deuxième 5 minutes bu dee fii la yem
Sefa Jammeh Jammeh am na ngam waaw disqualification Sefa jël na 3 avertissement disqualifié c'est le sport. Félicitations Jammeh Ndaka Ndiaye Nguelem ne du courage Sefa Diakhao